moo tax ba muy wax nu wax abal qalbu ila an yakuna mutayyama mu ne xol bi bañ na ne dara du ko jaamloo lan taxoo cofeel xam nga xaraam yi cofeel dafa bëri ay bunt dafa am cofeel boo xam ne wudd lañ koy wax am na cofeel boo xam ne mahaba lañ koy wax am na cofeel boo xam ne sawq lañ koy wax mais am na cofeel boo xam ne xaraam la mooy koo xam ne da nga ko bëgg ba yàkkamte dajeeg moom mu ngi mel ni koo xam ne dafa yoreel bor nga yàkkamti koy gis pour mu jox la sa bor moom la bàyyi tëggee foofu abitu bi layli temmi saxaraana munsidan li sikri la si xattaaba bat an wa maxtama abitu dara ma fanaane man bàyyi bi layli timmi ci guddi gu mat sëkk saxaraana may fokk mooy koo xam ne da nga am lu diis ci sa bopp bi wala loo bëgg ba nga xam ne man lay nelaw ci guddi gi koo xam ne da ngaa xëy ci guddi gi ñu ne la bu ba setee fajar banque ba xam nga fa benn 1 milliard guddi gi doo nelaw abiitu bi layli timmi saxaraana mun si daan waaye nag mun si daan li sikri la si xam nga kii wax na ko banque bi bu subaa am nga fa 1 milliard te mën naa am tey fanaanu wutoon dépense guddi gi du nelaw ngir yàkkam ci xoolal di calculer 1 milliard boobu bu ko yotee naka la koy war a def bàyyi radiyallahu anhu 1 milliard am boobu mooy yonent yàlla Muhammad moo tax mu ne abiitu bi layli timmi saxaraana mun si daan li sikri la si xattaaba bat an wa maxtama xoolal rek ngir fàttaliku ki nga xam ne mu ngi tagg mu ne mu ngi sadd ay wéyam mun si daan li sikri la si ngir tudd ka nga xam ne xattaaba bat an wa maxtama maanaam cofeelam ak maanaam premier ak mujjam yëpp dafa rafet mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bëri na koo xam ne sa premier moo rafet ñi dem ba mu yàgg sa mujj ñaaw bëri na koo xam ne sa premier sa mujj moo maanaam bëri na koo xam ne sa premier moo rafet ñu dem ba mu yàgg sa mujj ñaaw bëri na koo xam ne sa premier moo ñaaw ñu dem ba mu yàgg sa mujj rafet yonent bi nag maanaam moom premier ak mujjam yëpp dafa rafet waaye kii wax loolu it ki koy tagg noonu moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg niroo na ak moom xam nga dem na ba mu yàgg mu ne fa nas atu kan siital xaq wahdahu lisaaka ataana xaasiman wa muqasama mu ne kan maanaam na sosoog yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam kan siital xaq mooy kan soog yàlla gi fa nas atu kan siital xaq wahdahu ku wér la na moom booba moom ci kan sugoo mbax bi kan soog yàlla gi yonent yàlla moom rek moo fa defee tajaliyaat ku mooy yonent yàlla Muhammad ci yonent yàlla Muhammad ci nga tajaliyaatee moo tax yonent bi sax pour jigéen ko nit ñi ne anna minallahi wal mu'minuna minni maanaam dama bëgg a wax ne yàlla bi mu ne kuntu kanzan lam araf ba ma nekk nag kenn su ma xam ne kenn xamuma fa ahbabtu an urifa fa xalaqtu xalqan fa ta'araftu lahum fa bi'arifuni nekkoon naa kenn su ma xam ne kenn xamuma bi ma bëggee ñu xam ma damaa amoon mbindee te ci mbindee ma ci lañ ma xamee mbindee moom mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam Sufyaan kii ne fa bii boobu yonent yàlla moom sallallahu alayhi yàlla wax mu ñu ne boo adatee ka faa bi 80 la lay jox nga adat baa gi mu jox la 2 nga jox adat yaa gi mu jox la 10 boo ko adatee rek moo lay jox 92 92 mooy turi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam boo jëlee miim aram di lu miim deel miim 40 la haa gi 8 la miim gi di 40 del gi di 4 boo ko additee moo la joxaat 92 bon fa bii boobu ci yonent yàlla Muhammad ci lañ may xamee moo tax bàyyi ne ku soxlaal yàlla te jaarula ci yonent bi yàlla amul ci yow soxla waaye ku soxlaal yonent bi te jaaroo ci moom yonent bi amul ci yow soxla kon ñin buñ bëggee xam fa bii boobu ci ku ñuy jaar escalier bi ñuy jaar mooy Mawlana sallam Alaaji Ibrahima Ñas borom tawaytu wa saaltu tariqa ila al haqi li kulli muridin wasli haqq bil haqq tawaytu ulumul arifina bi asriha bi samiri al Mustafa sahibi ci dëkk
tawaytu ibadatul awalimi kulliha bi rasulillahi taa ahmad xoolal rek tawaytu leem naa ci kan maa ngi lemee ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba képp koo xam ne da ngaa bëgg àgg ci yàlla rek man bàyyi ma fëgg la nga àgg ci pay bi yàlla ba ñu ne bàyyi ak lan mu ne tawaytu ibadatul awalimi boole ma anam bi seen ibaadaat yi yéen ibaad seen jaamu yàlla yi man bàyyi leem naa ko boo bëggee jaamu yàlla gu gaaw pour rapide loolu ñuy wax naka la vite fait appuyage vite fait boo ko bëggee kaay ci Baye Niass moo ko wax taalibe Baye rek mooy julli ba julli gi pare doo am dara looy corriger ci julli bi taalibe Baye laa wax nag moo tax mu ne tawaytu ibadatil awalimi kulliha bi hubbi rasulillahi taa demal ci jumaa yi wala ci jàkk yi jumaa joo fi dem tey wala jàkk joo fi dem bu ñu liqaamee ba pare déggal ñëpp lu ñuy wax buñ ne asadu an la ilaha illallah allahu akbaru asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu diwlul jàkk jumaa jurul jàkki Mawlana Seydi Alaaji Ibrahima Niass wala ko askuna ci moom benn yoon nga koy wax mbooloom Baay rek ngay dégg ñu ne qad qaamati salaatu fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri mu ñëw qad qaamati salaatu allahu akbaru nga teg ca laa ilaha illallah jumaa jurul jumaa yi Mawlana Seydi Alaaji Ibrahima wala ko askana ci moom suñ paree déggal mbooloo mi ñëpp li ñuy wax Seydina Muhammad Rasulullah la ñuy wax te foofu amul fa place te foofu directement yaa ngi jëm ci péeb yàlla bi foofu Muhammad Rasulullah amul fa place parce que jokk nga ba pare yaa ngi dugg ci xadaratu xus yi foofu boo fa duggee amatu Seydina Muhammad Rasulullah parce que yaa ngi dugg ci kabar ak xarmal ci nga jëm foofu lu ñu wax wahdahu laa sharika lahu ndend gi dara nekk fi wuru yàlla lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir foofu Muhammad Rasulullah amu fa foofu Muhammad jeex na ci bit kabar ak xarmal ga foofu ima yonente ak Muhammad di ñëwaatee mooy boo demee bay taaya ba sa taaya ñaareel gi boo ne attahiyaatu lillahi asakkiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillah assalaamu aleyka ayyuha nabi ñëwaat na ndax lan wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu aleyna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñëwaat na su fekkee ne doyut ci sa taaya ñaareel sa taayam njëkk la nga àggoon foofu sa taayam ñaareel ba nga ñëwaat ci allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid kon ñëwaat na foofu lay ñëwee waaye buñ liqaamee liqaam fukki baat la ak benn jàppal bu baax soo waxee qad qaamati salaatu benn yoon manqué nga bay benn araf yi boo demee ci askaru noowee lii ma lay wax da nga ko fa gis fukki baat la ak benn moo tolloog xaraf qul huwa allahu ahad moo tolloo huwa gi ci huwa googu nga xam ne moo nekk ci huwa moom ngay junjaat foofu ñi leemal la ko andil la ko foofu jàppal boo ne allahu akbar benn ngoo allahu akbar ñaar ashadu an la ilaha illallah ñett ashadu anna muhammad rasulullah ñeent hayya ala salaati juróom hayya ala falaahi juróom benn qad qaamati salaatu juróom ñaar qad qaamati salaatu juróom ñaar allahu akbar juróom ñett allahu akbar juróom ñett laa ilaha illallah wala fukk ak benn la daal waaw dama wax juróom ñaar ñaari yoon kon fukki xaraf la ak benn mooy li xam saa boo xee qad qaamati salaatu benn yoon amula fukk ak benn fukk nga am masha Allah Abdoulaye bismillah Cheikh Ibrahima bismillah kon
dañuy julli gee rek bu ko defee ñu continuer dama doon defaale xasal rek ma ci dama doon xasal rek waaye masha Allah gaa yaa ngi ñëw kon loolu la man nag déglu li ma lay wax jumaa joo dem wala jàkk joo dem déglu bu ñuy liqaam suñ paree mboolem bi nekk ci gannaaw ñooy wax asad Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba nga dégg jàkk ji di riir Seydina Muhammad Rasulullah ba nga dégg jàkk ji riir jàkkay Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima ñëw wala ñu jokk ci moom rek ngay dem ñi liqaam ba pare ñëpp ne si wahdahu laa sharika lahu parce que foofu moo fa am place koo dégg ma wax ko sax xamal ne miinu na bàyyi léppam alhamdulillah maa ngi dégg fan yi benn jaamam yàlla xam naa sax mbëggeel a tax muy wax ndax léeg-léeg mbëggeel mu rey borom ni Medina Baye Kaolack ñoo gën a yées wax ne taalibe Baye ñoo gën a yées ndax jumaa jaa ngi nii fa ko Baye bàyyoon ba léegi fa la nekk waaye haqiqatan waaye li ma bëgg a wax foofu mooy jumaa yi Baye radiyallahu anhu secret ji ci nekk du ma sa soppee ko mën nañ ko yokk nag mboolem jumaa yiñ tabax bàyyi ko moom waaw bàyyi ko moom ana nafsu wal afaqu mama ra'aytaha tarani fa inni kullan min indi rabbi bàyyi biñ ko laajee na ko yow de ni nga mel bitim réew niñ mel ci yow ak taalibe yang fa am te Sénégal moom mu mel ni daal dafa des moo leen Sénégal kër la Sénégal kër pour noppalu la àll pour liggéey la àll pour liggéey la waaye nag xam nga nu mel alhamdulilah sant yàlla ndax tey jii kat képp ko xam ne dem nga tey mag maqaama Ibrahima tey li tax ñu naan maqaama Ibrahim moo gërëmal Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima Ñas bon kooku bawul kenn bawul dara bawul kenn ku tabax rek bàyyi nga tabaxal ndax Baye mooy seexul islam Baye mooy seexul islam gannaaw mooy seexul islam nag ku tabax jumaa rek moom nga tabaxal kon jumaa yi rafet yëpp jumaa yi Baye Ñas la waaye Baye ci boppam jumaa am ji dafa am secret bu ci nekk jumaa ji ñaata soroor moo ci nekk du ñeenti soroor ak benn ak jumba ba ci digg ba ak nen bi ci digg bi waaw doomu aadama bu tëddee bu taanoon kanaa xamoon ne jumaa maqaamam doomu aadama la yore wa laqad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum wa faddalnaahum doomu aadama bu tëddee tàllal ñaari loxoom ca kaw tàllal ñaari tànkam ca kaw jumbax bi du mooy nekk ci dëgg bi bàyyi li mooy def làmbatuut de lu mu def rek dafa am fu mu ko def jëmm jëna mën naa màgg àgg fu nekk waaye ba pincam yàlla jumaa yi Baye moom ñeenti soro lay doon ak jumbax ba léegi bu nit taanoo yëkkati ñaari loxoom yëkkati ñaari tànkam booy dugg fooy jaar ci buntu bi wax ba ngay jaar du ma leen ko waxal xëy na neex ñëpp tabax waaye moom rek la doon alhamdulilah ndax dégg nga wax baax affaire baa ngoogu la ci des du ma ko jarul nekk li waaye borom xel yi xam nañ la may wax kon waa ji xam naa dafa bëgg Baye rek xëj na moo tax mu wax loolu waaye ñaax nañu it ñun taalibe Baye yi nag ñu gën a góorgóorlu ñaax nañu ñun taalibe Baye ñu gën a góorgóorlu xam ne Medina gi kenn duñu ko defar la ñun ñoo koy defar
kenn duñu ko defaral benn sëriñ du ñëw dañuy defaral Medina Baye ñun ñoo koy defar defar gi nag mënta am lu dul ne taalibe Baye dañoo jokkoo nekk benn xoolal rek tey Medina Baye mbedd yi nga xam ne tey ñoo fa jaar tey bu ñu waxoon ne mbedd mii sas nañ ko waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall mbedd mii sas nañ ko waa kër Seydi Aline Cissé mbedd mii sas nañ ko kër Thierno Assane Deme mbedd mii car nañ ko kër waa Taïba Niangène mbedd mii sas nañ ko waa kër Cheikh Omar Touré billahi la ilaha illa huwa danañ ko liggéey ba mu mel ni fanaan te dërëmu kenn du ca dem lu ñoom ñoo koy taalibe ñoo koy def mbedd rek mbedd mu nekk rek ña sas ko kenn jox ko kenn wallahi danañ ko liggéey ba mu rafet te du am benn problème ba benn gan du jógee fenn ñëw ndoxi taataay da la sonnal loolu nag xalifa bi duñu ko defaral porte-parole duñu ko defal imam bi duñu ko defal ñun taalibe yi ñoo koy defal lii taalibe Baye bu kenn ku nekkoon defoon benn 100 francs lii taalibe Baye rek mën naa defar lépp luñ bëgg a defar 100 francs rek lii taalibe Baye laa la wax liñ mën a defar liñ bëgg a defar yëpp mën nañ ko def waxuma téeméer de waaye 100 francs rek lii taalibe Baye laa wax buñ defoon kenn ku nekk 100 francs kenn xamul toll kon ñu ngi ñaan yàlla xalaat bi yàlla na ci taalibe yëpp dëppoo ci barke Baye waxuma sëriñ si de sëriñ si ñiin ñoom ñooy sant ñiy def wala sax li Baye waxoon wa in azaratu sib dafa am loo xam ne sëriñ bi taalibe du ko wax sax sëriñam taalibe bi moo war a def ko sans sëriñ bi da ko sant kon yàlla na yàlla xër ci loolu def ñuy dëgg taalibe ci barke Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass dama doon xësal rek ci jataay bi ñaan yàlla yokku ñu fi ànd ak suñu soppi suñu xarit sax naka laati sax Omar Sall bu kër Yoro Xaja nekk ku baax moom itam di ustaas borom xam-xam nekk ku laa biir heure boo xamee ne ñun ñëw nañ kër Yoro Xaja rek danañ gis maanaam yitte ji nga xam ne danañu ko jox ak teggin bi nga xam ne danañu wàcc suñu wàccuwaay non comme nag comment tëddi na tëddaanu moo tax bi ñu ko gisee fële dañu ko kaay toog suñu wet kenn ku nekk ñu fi ñëwee waxtaan yu ko doon def ah ko enregistré jokkoo ak man di wax ci wax ju rafet waaw loolu ku baax la loolu nit ku baax mooy man loolu bari na koo xam ne si ne da nga déglu waxtaan boo pare lan caay teg bu ko waroon déggee boo tuut dana bàyyi micro waaw dana bàyyi micro waaye kuñ raxas bi set ndax luñ mën a def ci ndab la rek nit dana ko mën a lekk parce que bool bi set waaye bu bool tilimee buñ ci defee ñam wala ñu def ci ndox tilim boobu du ndox mi moo tilimoon waaye tilim boobu mooy mujj ndox mi tilimu bool bi mooy mujj tilimal maanaam ndox mi wala mu tilimal ñam waaye daal dëgg-dëgg ñu ngi lay am mbégte lool bi la gisee di la ñaanal yàlla gën laa dëgëral sàmm la yàlla yokk xam-xam bi ne ñi ngay jàngale yëpp yàlla def ci ñoom xam-xam ak wërsëg ak li jaaba ak xabool ci barke Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass loolu rek lañ waxoon ne dañ ko ci sànni ba defee ñi julli gee te dugg ci mawlid bi démb na am nañ mawlid bu ñu amoon démb neex na lool sa Ibrahima ni ngeen ko organisé woon démb neex na lool ni ngeen ko defee woon waaw